bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa minhaju sunna annabawiyya 1 2 ba 3 maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal tawfiq fi dunya wal axira di ko sàkku ci yéen di nuyu suñu borom xam-xam yi nekk ci kër gi di fi wàccee duruus yi am solo yi di nuyu samay xabibaat Seyda mi fi jóge léegi ni wàccee dars bu am solo bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di baalu ak mbokk yëpp te di leen baal ak si gëj ci kër gi ay gàllankoor rek la woon mais alhamdulillahi rabbil alamin kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar di santaat borom bi subhanahu wa taala moom mi ñu mayaat tawféex ba ñu mën a ñëwaat taxawee li nga xam ne mooy émission astuce et beauté tey incha allah ci émission astuce et beauté dañuy indi benn kii boo xamante ne dañuy faral di ko utiliser ci di ko taal ay cuuraay mooy liñ naan liban waaye liban boobu dafa am yeneen aspect yoo xam ne yu am solo la ci li nga xam ne mooy njëriñ kon tey incha allah moom lañ fas yéene indi ci kër gi. kon mbokk yi tey dañ fas yéene waxtaane njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci loolu liban bi ñi naan ko cuuraay liban mu nekk loo xam ne lu am solo la lool sax comme niñ ko waxee liban bi dañuy faral di ko utiliser rek ci li nga xam ne moom mooy ay cuuraay ak yooyu mais ngëneelam ëpp na fi comme niñ fi waxtaanee woon tamit li nga xam ne moo nekkoon ci li nga xam ne mooy daakande en général dañ koy jël di ko daakande ay yëre mais mu doon loo xam ne lu am njëriñ la kon liban bi tamit noonu la amee njëriñ lool sa macha allah bi ci njëkk mooy dafay apaiser dafay calmer li nga xam ne mooy ay irritation maanaam yenn saay da ngay gis nit nga sangoo dara sa yaram bi ngay wokkatu wala nga diwu dara naan dara sa yaram bi di xasan nga koy wokkatu irritation yooyu noonu loolu liban bi baax na ci soit crème ngay am wala da nga koy infuser ndox mi nga jël ko di ko ci diw dafay wàññi tam li nga xam ne mooy stress te jamono ji subhanallah ku ko wax ku ko waxut stress bari na ci nit ñi sonal na nit ñi dafay calmer li nga xam ne mooy tension nerveuse ndax nit boo stressé rek directement dafay dem attaquer li nga xam ne mooy sa système immunitaire kon dafay calmer li nga xam ne mooy tension nerveuse dafay yombal li nga xam ne mooy wàllu nelaw ndax nit boo stressé da nga am jafe-jafe pour nelaw loolu moom la chaque soo amee stress ngay xalaat sa bopp bi buure rek di nga stressé kon moom tam baax na lool ci li nga xam ne dafay dimbali nit ki ci mu nelaw baax na tam ci li nga xam ne mooy fatigue intellectuelle par exemple nit ñi dañoo liggéey ba sonn wala jàng ba sonn kon moom baax na ci li nga xam ne mooy fatigue maanaam coono intellectuelle dafay relaxé par exemple tey ji sa doom nekk daara tamit jàng beeg yooyu bu ñëwee dee ko defal loolu liban bi mu di ko naan nit ki tamit da ngay liggéey bu sonn di stressé tamit del def li nga xam ne loolu liban bi di ko naan baax na trop. bu ñu ñëwee ci deuxième point bi nag moom anti-inflammatoire la dafay atténuer li nga xam ne mooy ay gonflement par exemple yenn saa yi di nga gis nit ki nga jékki soit say tànk néewi wala sa suufu bët bi nga jékki gis dafa néewi wala sa loxo parce que peut-être am na benn góom boo xam ne moo ko waral kon moom anti-inflammatoire la par exemple nga am ay yax yu métti da nga gis ne boo demee docteur dafay bindal ay anti-inflammatoire comme par exemple problème mu nerf sciatique sama genre gi boo demee garab yi lay bindal ay anti-inflammatoire ak yooyu la donc mën nga jël tamit loolu liban bi di ko naan surtout bu fekkee yow amagoo jafe-jafe yooyu nga koy jël parce que dina la si jàppale mais boo demee ba feebar bi dem ba lalu pour li koy faj surtout naturel dina yéex mais borom bi subhanahu wa taala feebar bu mu wàccee bu ne rek indi na li koy saafara te borom bi subhanahu wa taala bëgg gi mu bëgg ay jaamam tax na ba jàngoro bépp bu jàngoro bi mu wàccee rek indi na li nga xam ne mooy saafaraam imma dañ koo xam wala ñàkk kaa xam kon jullit dafa war a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy sant boromam subhanahu wa taala ci facilité bi nga xam ne defal na ko wàll si ay gàncax wala feebar boo xamante ne wan na ko li nga xam ne moom moo koy faj. suñu ñëwee ci ñetteel point bi dafa nekk loo xam ne dafa riche trop si li nga xam ne mooy énergétique ndax tey ji da ngay xool nit ki bu sonnee day dem jënd ay boissons énergisants yoo xam ne da koy dolli énergie ak yooyu noonu kon énergie boobu noonu yaa ngi koy fekk ci li nga xam ne mooy loolu liban bii nii ba pare dafa nekk cuuraay boo xam ne dafay stimuler li nga xam ne mooy organisme nit ki pour mu gën a actif
ci période bi nga xam ne sa période sedd bi nii bu seddee wala coono gu métti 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 mën na tamit di jël liban bi di ko taal sous forme de cuuraay mais mu bañ a saxaar nga xam ne dafay génn li nga xam ne mooy coono gu métti ci wàllu surtout ci jamonoy sedd. soo ñëwee ci loolu liban ba tey dafay soulager li nga xam ne mooy ay maux de tête par exemple bu fekkee nit ki dafay am problème bopp yu métti ay migraine ak yooyu dafay xeex li nga xam ne moom mooy tamit dépression da yenn saa bu fekkee nit ki dafay stressé bu ëpp yenn genre bopp yu métti mën na dem ba indil ko li nga xam ne mooy dépression te loolu liban bi baax na ci trop. dañ koy infuser tamit def ko ci ndox boo xëyee jël ko naan ko dafay favoriser li nga xam ne mooy cicatrisation maanaam nit ki bu fekkee da nga am góom ngay jël loolu liban bi tam di ko ci utiliser dafay cicatriser li nga xam ne moom mooy ay góom wala nit ki mu am ay mycose yenn saa da ngay gis diggante tànk yi mu am ay xar-xar ak yooyu noonu donc loolu liban bi bu fekkee da koy jël di ko utiliser mën na ko cicatriser. dafay stimuler tam li nga xam ne mooy système nerveux système immunitaire dafay apaiser tam li nga xam ne yenn douleurs yi par exemple bu fekkee nit ki da nga am problème arthrose wala rhumatisme wala ay sciatique daf koy soulager yooyu tamit dañ koy def ci ndox bi après boo xëyee nga jël ko di ko naan wala soo bëggee tamit mën nga raxas ko di ko yëy tamit comme chewing-gum moom tamit noonu même chose lay def ak soo ko xoojee ci ndox wala nga di ko yëy kon loolu liban daal macha allah mu nekk loo xam ne lu am solo la. aywa mbokk yi kon ba tey ñu dem ci li nga xam ne mooy liban bii nii bokk na ci li nga xam ne dafay désinfecter li nga xam ne mooy gémmiñ maanaam lépp lu mu fa fekk luy salte rek da koy dindi dafay rafraîchir li nga xam ne mooy haleine bu fekkee nit ki da nga am problème mauvaise haleine ndax loolu tamit ñenn ñi feebar la ci ñoom danañ brosse danañ soccu dañ def lépp mais seen gémmiñ tout le temps dafay am xet bu ciy génn kon liban bi baax na di ko def nu mu tuddati sax kii pour raxas gémmiñ mën nañ ko def ay bain de bouche dafay éliminer dafay génne lépp loo xam ne mauvaise odeur la rek luy xeeñ ci gémmiñ rek liban bi da koy génne boo ko defee bain de bouche boo jëlee lu toll ay ñetti doom daal di koy def ci ndox di ko jël boo broso wala boo soccoo ba pare daal di koy raxasee sa gémmiñ. am na huile essentielle boo xam ne tamit huile essentielle liban la dafay xeex li nga xamante ni mooy kanam guy gaaw màgget wala guy ras dafay dindi lépp loo xamante ne rek mooy ay rides ras-ras ak yooyu noonu kon liban bi ba tey tamit nekk na loo xam ne bépp bactérie boo xam ne dafay sonal nit ki muy indi ay soj grippe baax na ci bu fekkee nit ki dafa grippé wala mu am soj yu métti yooyu mën na ko xooj di ko naan dafay améliorer li nga xam ne mooy mémoire dina xeex tamit jàngoro ji ñu naan cancer baax na tamit ci ñi nga xam ne ñoo am asthme wala bu fekkee nit ki dafay am li nga xam ne mooy palpitation dafay dindi li nga xam ne moom mooy stress comme niñ ko waxee woon dafay renforcer tam li nga xam ne moom mooy mémoire bu fekkee doom yuy jàng ngay am wala yooyu ndax soo ko macéré maanaam boo jëlee li nga xam ne mooy liban bi daal di koy xooj ci ndox après boo xëyee nga naan ko dafay renforcer li nga xam ne moom mooy mémoire nit ki dafay xeex tamit jàngoro yu bari yu mel ni jàngoroy foie wala rein wala tube digestif par exemple nit ki bu fekkee da ngay constipé da ngay seere mën nga di xooj liban bi di ko naan dafay dindi li nga xam ne mooy constipation dina faj tam li nga xam ne mooy biir bu daw jaare baax na trop ci li nga xamante ne ñi am problème cholestérol baax na tam ci li nga xam ne mooy ñi am problème glycémie bu yéeg mooy maanaam période kii suukar su yéeg baax na tamit ci li nga xam ne jël ko def ko li nga xam ne mooy crème de visage tamit liban bi tamit baax na ci day faciliter li nga xam ne mooy digestion niñ ko waxee fekk nit ki da ngay lekk tam muy yéex a rees ndax liban bi nii soo ko jëlee di ko yëy dafay faj tam li nga xam ne mooy par exemple ay maux de ventre bu fekkee nit ki dafa am problème biir bi métti mën na jël benn doom raxas ko ba mu set daal di koy yëy naan ndox ndax day faciliter tam li nga xam ne mooy digestion bu fekkee nit ki dafa lekk ba pare mu naan ko dafay nettoyer tamit li nga xam ne moom mooy ay bëñ dafay réguler tamit li nga xam ne mooy rythme cardiaque bu fekkee nit ki dafa am problème cardiaque
rythme bi xam nga dafay cœur bi dafay daw bu baax a baax kon moom baax na ci dafay désinfecter li nga xam ne moom mooy gémmiñ. suñ ñëwee tam ci li nga xam ne moom mooy wàllu cosmétique bi tam ba tey dafay aider nit ki pour mu raffermir li nga xam ne mooy peau bi ndax nit ki au fur et à mesure ngay màgg di jël âge da ngay gis ne dangay kanam gi dafay raf ak yooyu noonu dañuy utiliser yenn produit te am nañ loo xam ne lu ñu jege la te yomb lool sa macha allah day tax sa peau bi dafay hydraté bu baax a baax dafay nooyal dafay wàññi bu baax li nga xam ne mooy rides kanam guy raf ak yooyu dafay tax ba nit ki sa kanam dafay nes-nesi dafay am teint bu rafet day renouveler li nga xam ne mooy cellulaire peau bi kon lu baax a baax la ci nga xam ne tamit mooy wàllu cosmétique. suñu ñëwee itam ci li nga xam ne moom mooy wàllu massage te mooy point bu mujj bi mën nañ jël li nga xam ne mooy liban bi di ko diluer ci li nga xam ne mooy suñuy bain di ko sangoo dafay apaiser li nga xam ne mooy ay douleur maanaam da koy wàññi bu fekkee da nga am ay douleur yoo mel ni rhumatisme arthrose wala sciatique moom dafay wàññi bu baax a baax li nga xam ne moom mooy douleur yi boo ko jëlee di ko def ci sa bain di ko sangoo wala di ko def ci ndox tam di ko xooj say tànk. ci problème li nga xam ne mooy problème ORL tamit problème respiration ak genre yu mel noonu wala nga am tout bu gras mooy maanaam booy sëqët bu wow lay def doon wala comme niñ ko waxee coono bu métti wala li nga xam ne mooy système immunitaire nit ki li nga xam ne mooy liban bi baax na ci. kon liban daal boo xoolee bëri na lool sax li nga xam ne moom lañ mën a jëfandikoo. léegi mbokk yi loolu liban bi ba tey wala cuuraay liban bi mën nañ ci defar li nga xam ne mooy ay crème de visage anti ride léegi li ngay jël da ngay jël lu tolloog 30 grammes liban bi lu tolloog kuddu bu mag daal nga daal di jël 30 millilitres ndox par exemple genn wàll kaasu ndox nga daal di koy xooj falaanal ko nag nga am tamit li nga xam ne ñaari kuddu yu mag karité ak vitamine E. léegi soo ko xoojee boo xëyee da nga gis lay nooy nepp soit bu fekkee am nga mixeur nga mixé ko soo amul mixé nga daal di koy jàmb wala nga dëbb ko boo ko mixé fekk jël nga sa karité boole ko ak moom daal di koy bati ba mu nooy après léegi nga daal di jël vitamine E bi def ko ci soo paree def ko nag sa benn pot bu baax fekk désinfecté nga ko jël alcool daal di koy fomp après nga def ko ci nag crème boobu chaque guddi nga koy diw sa kanam da nga gis sa kanam sa teint bi dina set macha allah dina nes-nesi ba pare tam bu fekkee dafa am ay rides tam da koy dindi. même tey boo doon defar sax sa gommage mën nga jël tam liban bi daal di koy tuccal noonu daal di ko ciy boole waaw am na crème yu baax yi ñuy def anti rides yi tubaab bi di ñu jaay soit liban bi lañ siy def wala li nga xamante ne moom mooy kii daakandi bi mi ngi noonu kon daal li lañ indi woon tey ci li nga xam ne mooy astuce beauté lu si jub ñu santee ko borom bi subhanahu wa taala lu ci dëng nag ñu xam ne ci matari doomu aadama la aquli qawli hadha astaghfirullahi wa lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu